Ibrahima Tine Moussa waaw Moussa déggoo de période màggal bi yëpp ñoo ko nekk ñoo ko dund ñoo dem ba Fass mbaa amuñu oto ñoo ko màggalee sa biir gàlle ñoo ko nekkandoo ba màggal bi jeex ba barki démb daa ñëw ba sama nekk comico nuyu ma naaj na ma après jaaral gàlle démb nag laa toog ba benn heure bi sama xel nekk su moom comme ma kaa sentir di ko laajte di ko woo jotuma ko si la ma gelam fekkee sama koñ ne ma Moussa dañ kaa rey nan ko ku ko rey mu ne ma nijaayam te gars yi maa ngi dégg ñaan xaw ma nijaayam booy baax a njëkk a jam amul nijaay ji daxaa yàgg a eenal man dama doon ñëw si kër gi man Ibu laale ak booy nijaay ji ne nekku fi booy bi taxaw si balcon bi ne maa ngi nii booy bi waa gaale bi bëgguñu ko à part yaayam ak papaam ak ay magam yu jigéen kese ko bëgg ak nijaayam yëgul à part ñooñu gaale bi kenn bëggu ko na démb leeg laa ko xam na démb bañ ko rayee laa xam ba ñëwee fi te dégg naa nijaay bañ koy génne seen yoon neexu si dañ ko jiital naaj muy dox di soulager ñu yéegal ko si oto bi ñu yóbbu ko te loolu ñun bu ñu fi fekkoon barki Serigne Fall du am dañ koy tër rendi ko fii barki Seydina Mohamed bu ñuy tëddi sax dañ koy tëddi nag ki mu ray borom baax te temps yi passé rek laa instant nii rek daa waroon dem Mali camion Mali ay yeneen nijaayam la doon àndal moom xam lu leen metti booy bi nijaay jooju noonu yorul affaire bi am na lu si rax te am na luy ñuul si sool yi barki Seydina Mohamed nijaay ji mosu kaa bëgg liggéeyul kolo sarra te booy bi xale bu ndaw la day liggéey di yeew ay ginaaram ay pigeon ay xaram si kaw looloo koy metti te dakaa yàgg a jàppal een te nijaay ji tuxkatu yàmbaa la kolo sarra sulaara nijaay ji xale bi musu ko jam xale bi amul sax ay fitu jam nit ku dul rey ay loo xam ne mënu ko sax rey kooku nu muy jamee nit kooku ba ñu ànd ba léegi musul xuloo kenn musul ama kenn jàpp moom dañ doon toog sax mu naan sama waa gaale bugguñu ma sama Moussa kooku bu baax la bakki sëñ Fall lu mu am da xay bokkam man ba si màggal bi sama xaalis maa ngi sama xaalis dama ne Ibu teel sa xaalis lu ko war yëpp maa ngi jënd war na sëñ Fall lu mu am nag jox yaayam loolu laa bakki sëñ Fallu Mba xaritu yaayam la te yaayam ku ko bëgg la kenn ay cat bi nijaayam moo ko bëggul non ñun kay moom Diomaye moom na def lu ko war rek na def lu ko war kase dañoo ni léegi ku rey ñu rey la amul wante léegi moom bërëb bi moom bis buñ juumee ba bàyyi ko ba mu taxaw tànkam fii nii man Ibu man ma koy tër rendi ko barki Seydina Mohamed comme ni ñuy reyee xar te bañu ma si dara nag si télé laa wax de nëbbu ma si dara man Ibu man maa ko wax barki sëñ Fallou. waaye ma tëdd yeew mooy maa doon nelaw sax ay bëccëg ma tëdd yeew ñu ma dañoo rey Moussa ci lañ ñëwee fi maasam boo yëpp ngi si kaw waaw feebu kay xamu nu mu demee feebu xamu nu mu demee de waaw doon xeex di yaay njëkk ko jam dégg naa pare dóor ko xeet si boobu xam nga doon dem xaw ma di yaay yu fekk ko jam ko ñetti jam la ko jam ñetti jam bu daal gaañu waaw Moussa champion la champion bañkat nangoo naa liggéey tamit bëgg yaayam lu ñu wax mun a yaayam wër na yaayam lu ñu wax mun a yaayam bëgg na yaayam trop tey la waroon dem sax dem si oto yi tey la waroon dem tey ñu rey ko tey la waroon dem si oto yi la nekk ay dëkk lay dem si oto yi la nekk chauffeur waaw chauffeur camion waaw man daal na ko yàlla yërëm te yéexoon ñu wër na yàlla na ko yàlla yërëm te yéexoon ñu